bon mu nekk la gën a fas yëgle kaay amati nañ mbégte bu baax a baax te taxaw seetlu bi lan la rek mooy comme ñi ñuy sëriñ ñi saaga si réseaux sociaux yeeg ci yenn yi moom dañ koy ñaawlu bu baax a baax parce que ñun dañoo gëm sëriñ te ñoo am sëriñ kon képp koo xam ne da ngay saaga sëriñ rek ñun duñ la jox cër duñ la nawloo beneen bi si topp nag sëriñ nekk Macky Sall kenn mënu leen a tee jox seen wàccuwaay parce que Macky Sall gisoon nañ fi ba mu avant muy falu ne woon na sëriñ yi ay citoyen simple lañ te mi ngi nii bu jaaxle si sëriñ yi lay daw keneen ak keneen ay temps daan nañ wax na ni Sonko gëmul sëriñ wala dara te bi mu amee problème gis nañ ni mujj na wan ne fu mu féete kon nag sëriñ si ñoo fi nekkoon démb di xeex ba Sénégal tey mu am li mu am kon nag ngala nañ leen respecté jox leen cër bu ñu moom teg leen ci kaw te bu ñu nekk si réseaux sociaux di saaga sëriñu kenn wala papay kenn wala maamu kenn wala kilifa kenn wala njiitu jàng wala nangam ku dul jëlee saaga baaxul dañ bàyyi saaga ñun. nit ki boo nekkee di saaga ci réseaux sociaux yi xamal ne rek sa yaay jurul nit koo xam ne si day defar saagakat te réseaux sociaux la jur mais da ngay doon nit koo xam ne da ngay defar taxaw défendre réew mi waaw Sonko Ousmane Sonko Macky Sall ñoom tuñ mës a neexoo quoi ndax Macky Sall Sonko ko tee nelaw waaw te ñun Sénégalais yu bëri Sonko la ñu àndal kon nag di wax ni Macky Sall na dem rek bàyyi ñun ñu fal ku ñu bëgg bu nekk seen taxaw sel dina jaajëfal jërë ngeen jëf